Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen jàmm suñu chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi dama ñëw pour expliquer leen naka ngay def ba récupérer bépp message WhatsApp boo xam ne da nga ko yoroon sa téléphone mu laa di supprimer wala nga utiliser WhatsApp ba mu yàgg sa WhatsApp daal di déinstallé wu léegi nga bëgg ko installé te doo perte benn message wala dafa am koo xam ne dafa la envoyé ay message léegi message yooyu da nga koo supprimer war léegi nga bëgg jotaat si message yooyu noonu naka ngay def ba jotaat bépp message WhatsApp boo xam ne da nga koo supprimer si sa biir WhatsApp. Léegi avant ñuy commencer vidéo bi nag ñu ngi leen di fekk na bi ma première fois bi nga doog a dugg si suñu chaîne Like Mobile bul fàtte ba si bouton abonné bi daal di aimer partage activer cloche de notification. Léegi première fois bi ngay def mooy da ngay dem sa WhatsApp léegi boo dem sa WhatsApp nga dem sa 3 points yi nga xam ne moo nekk si kaw léegi nga dem paramètre léegi boo demee paramètre nga ñëw am na fu mu la defal discussion léegi boo demee discussion léegi nga ñëw am na fu mu la defal sauvegarder de discussion léegi nga ñëw fu mu la defal compte Google. léegi nga cliquer compte Google léegi nga bu fekkee dafa am compte Google bari yooyu utiliser nga tànn si benn compte Google léegi nga ñëw fu mu la def sauvegarder dans Google Drive léegi nga def ko toujours léegi nga activer deux options yi léegi boo paree si kaw am na fu mu la defal sauvegarder léegi nga cliquer fi mu bindal sauvegarder lii nag avant sa téléphone di yàqu bu fekkee yaa ngi utiliser WhatsApp boobu nga koy préparer sa début ba léegi boo paree foofu léegi nga ñëw daal di dem mes fichiers léegi boo cliquer mes fichiers léegi nga dem stockage interne léegi boo cliquer nga dem sa barre de recherche mooy gën a gaaw léegi nga tapé WhatsApp léegi boo tapé WhatsApp léegi yow bu fekk ne WhatsApp business ngay utiliser wala WhatsApp simple léegi da ngay xool WhatsApp bi nga xam moom ngay utiliser comme que ñun WhatsApp business la ñuy utiliser moo tax dañuy cherche WhatsApp business léegi ñu cliquer WhatsApp business léegi boo xoolee suuf am na fu mu la defal database léegi nga cliquer ko. léegi fii da ngay xool date bi nga xam ne moom moo méngoog ak date bi nga xam ne moom nga nekk actuellement bu fekkee ne ña ngi 29 avril yow da ngay xool fii nii date bi nga xam ne defal na 29 avril nga laaj koy cliquer da ngay xool date bi nga xam ne méngoo na ak date bi nga xam ne rek moom nga génn wala moom nga nekk nii léegi ñu xool date benn ñu tànn fii benn date léegi ñuy def ñu cliquer ko léegi ñu dem 3 points yi nga xam ne moo nekk suuf mooy plus bi léegi ñu dem renommé léegi boo demee renommé léegi fii da nga effacer date bi doo nga effacer nag léegi ñu def clic léegi ñu effacer date bi léegi mu effacer date bi léegi ñu cliquer renommer léegi boo cliquer renommer léegi nga def retour léegi ñu génn léegi ñu def retour léegi fii dañuy dem xool paramètre léegi ñu dem paramètre. léegi bu ñu demee paramètre ñu dem xool WhatsApp léegi ñu wàcc suuf xool WhatsApp ñu dem application léegi ñu cherche WhatsApp bu la neexee mën nga dem si base de recherche bu la neexee mën nga wàcc suuf xool ko léegi ñu cherche WhatsApp voilà léegi WhatsApp business bii la ñuy utiliser moom la ñuy cliquer léegi bu tijjee ko da ngay ñëw fu mu lay defal stockage léegi boo cliquer stockage ngay ñëw fu mu lay defal supprimer les données. wala effacer les données c'est la même chose léegi boo cliquer supprimer les données ba pare léegi ñu def retour léegi mën nañoo génn léegi bu ñu génnee léegi dañuy dem directement WhatsApp léegi ñu dem accepter et continuer comme kuy tijji WhatsApp rek léegi nga dugal sa numéro de téléphone léegi nga def continue léegi nga def autoriser di basaat autoriser. léegi nga xaar mu envoyé la message léegi nga bës continue léegi nga bës autoriser comme ni ngay tëjee WhatsApp rek léegi fii nag mooy fii nag fi nga mën a récupérer li nga xam ne moo di say message WhatsApp muy recharger de sauvegarde léegi fii da lay ignorer indi la restaurer léegi da ngay cliquer fi mu bindal restaurer bul cliquer ignorer boo bëggee jotaat message léegi boo cliquer restaurer nga xaar mu recharge léegi automatiquement boo bësee suivant. léegi bu fekkee ne WhatsApp yi ngay utiliser da lay laaj benn catégorie nga cliquer nga tànn catégorie bi nga xam ne moom ngay utiliser WhatsApp business bi léegi nga bës suivant nga bës utiliser léegi boo bës utiliser automatiquement bépp message WhatsApp boo xam ne da nga koo pertoon wala dafa supprimer sa téléphone léegi da nga ko mën a trouver li nga xam ne moo di sa WhatsApp. Voilà sama gars léegi loolu moo doon vidéo bi jaa ngeen jëf à la